Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables. mi ngi noonu premier incident juste à la sortie de cité Keur Gorgui. Le véhicule bi nga vous le voyez, le véhicule de la BIP moom moo rentré auto bi convoi au président Ousmane Sonko. Le véhicule de la BIP moom moo rentré li nga xamante ni moom moo di auto Ousmane Sonko. mi ngi noonu comme vous le voyez, le véhicule waa BIP ñoom ñoo ñëw dugg directement dans le convoi forcé ko. mi ngi noonu ñoom ñoo rentré le véhicule du convoi du président Ousmane Sonko. mi ngi noonu et le président Ousmane Sonko était descendu pour wax ak ñoom. président mi ngi noonu lu tax ñuy dugg ci convoi bi directement. waaw mi ngi noonu parfaitement. nee na leen vous me laissez tranquille ma dem, sinon si vous ne sortez pas du convoi je ne bouge pas. c'est ça les propos du président Ousmane Sonko. loolu la wax parce que oto bi day progresser. waa BIP ñëw dugg ci biir convoi bi bëgg a tànc oto président ba mbëkk oto bi ànd ak président. président nee na tant que oto bi bougé wul génnul ci convoi wam moom il ne bouge pas. gis ngeen oto yi ni ñu duggante. mi ngi noonu ils sont rentrés dans le convoi. mi ngi noonu le véhicule seen véhicule a ngi nii ñoom ñoo ko chargé. c'est un blocage qu'ils ont fait. blocage bi moo tax président Ousmane Sonko mu ni tant que génnuñu convoi bi il ne bouge pas. le président Ousmane Sonko l'a dit. l'honorable député Abbas Fall est en train de dire ces trois vérités. On voit Abbas Fall, le chef de la sécurité, Wali Bodian. mi ngi noonu ça c'est de la provocation. Ils sont entrés délibérément dans le convoi yàq ñaari oto yu nekk ci convoi bi pour bloquer le président Ousmane Sonko qui, je rappelle, a demandé aux gens de venir ñu dem fële nga xamante ne moo di tribunal. donc ils l'ont fait exprès. kenn xamul lii lu mu doon mais le président Ousmane Sonko li mu wax lu leer la dafa ne tant que li nga xamante ne moom moo di le véhicule ne bouge pas, tant que ñu ngi jéem a dugg dans son convoi il n'ira pas. fii lay bouger. et on n'accepte pas. nee nañ ay voiture de nervi la. le véhicule blanc c'est pas un véhicule de la BIP. mi ngi noonu c'est un véhicule. mi ngi noonu c'est un véhicule sans immatriculation, je le précise. Ce véhicule blanc, c'est un véhicule sans immatriculation. Je le répète, ñoom ñoo bëgg a dugg ci biir convoi bi. La sécurité est aux aguets et le président Ousmane Sonko li mu wax c'est très clair. Comment peut-on accepter
que véhicule bu bokkul ci dispositif di ci dugg mais c'est très clair, la chose est très claire, tant que ñoom ay corps étrangers ñi ngi ci convoi bi président nee na du dem. On va vers une situation boo xamante ne dara jaru ko parce que tout était bien parti, xëy ndekki jël sa oto dem di wuyu ji tribunal ñu lay galgal et c'est pas normal. Mais voici le Sénégal, voici le Sénégal. Mi ngi noonu le GIGN, c'est plutôt le GIGN. Mi ngi noonu on reprend les choses. Président nee na tant que oto yi tant que kenn dugul ci convoi bi mi ngi noonu. mi ngi noonu booy li ñu wax lu leer la. Comme vous le voyez mi ngi noonu président nee na mooy joxe signal kon nañu taxaw tant que oto corps étranger yi bokkul ci convoi ñu ngi ci biir convoi il ne bouge pas. C'est ça loolu la président wax waaw. Et on se demande pourquoi la force publique di def yenn manœuvre yi. C'est une question, il faut qu'on se la pose. Président Ousmane Sonko mi ngi noonu waroon dem wuyu ji au tribunal. Xëy joxe consigne, la sécurité s'est mise en branle pour ñu dem mi ngi noonu. Mais président nee na bépp corps étranger bu dugg ci convoi am immédiatement le convoi va s'arrêter. mi ngi noonu on est là ay oto yoo xamante ne kenn xamul lu ñu doon intercepter le convoi du président Ousmane Sonko. Vous le vivez ici en direct et en live. mi ngi noonu ñu génnee rond-point Cité Keur Gorgui, ces deux véhicules sont venus s'encastrer littéralement ci biir convoi bi ba créer ay dommages ci yenn oto yi. Juste oto bi nekk ci ginnaaw président Ousmane Sonko pour dugg alors que ñëpp xam nañ ni c'est la sécurité ñoom ñoo ci nekk, c'est-à-dire mi ngi noonu. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.